أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيام asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi numéro 1 ak 2 ak 3 ak mbooleem groupe boo xam ne xikma bi mi ngi fay xëy di tabbi wala mu fay gontu di tabbi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale tomb bi ñu tàmbali woon fan yi te jëm ci solo si yar ak teggiin mbokk yi yar ak teggiin mënta ñàkk ci kenn ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo waxal boppam ne suñ borom de moo ma yaral boppam te rafetal na yarin wa lool adabani rabbi fa ahsana ta'dibi Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar it waxoon na ne yaru mënta ñàkk ci kenn nit dañ koy yar ba muy ndaw wala bu màggee àdduna yar ko wala bu ko àdduna yarut bu dee bàmmeelam yar ko waaye suñ borom kenn du fa yóbbu ak yaradiku Sëriñ Malick Bassine Sy daana wax ne àdduna rek la nit di def boppam neen moomu dara moomu ko waaye àllaaxira moom ku fa dem faaw nga moom àjjana di ko lekk mbaa sawara moom la di la lekk yàlla nañ ci Yàlla musal kon nañ jéem a yar suñu bopp ci bi ñuy dund te jéem a yar sunu njaboot bala noo màgg fan yi ñu andi woon ci nag ay tegtal ci ayat quraan yay yenn andi it yenn ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ni innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq ak lenn ci bayiti sëriñ bi te tegtaloo ci téereem ba ñuy wax Nahju Qadaa il Haaj nga xam ne ma ngi ko bind ci solo si yar ak teggiin ba tey bu ñu delloo ci téere ba Sëriñ Tuubaa daf ñuy waxal ne bu ngeen jógee kat ngir aw ci yoonu yar ak teggiin wenn yoon rek la ndax nee na nit koo seen rek kenn la ci ñett ñi benn muy koo mag wala muy kula mag wala muy koo maaseel lu nit ñi bari koo ci gis rek kenn benn taxawaay la yor ci ñett yi nee na ku ci nekk nag am na noo war a jëflanteeg moom nee na bu dee ki nga mag nga xam ne ndaw la di xale danga koy yëram ñeewantu ko ba mel ni ay waajuram bu dee ki la mag danga koy wormaal lool te seddu ko cër lool ngir yàlla bu dee ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp moo tax mu ne tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaxlu mislika ka nafsika sawa li wa shiqaali xiran ala al arshi stawa ba tey waxaat na ci téere ba ne ñàkk yar ak teggin li tax baaxul nit ki bu ko defee suñ borom da koy bañ mbindeef yi bañ ko nit ñëpp dañuy découragé ci moom fi mu toll nit bu ñàkkee aw yar ñàkki teggin nit ñi dañ koy ragal bu ne tëll sax bu ko nit ñi séenee seen fiti dana rafet ndax dañuy xam ne balaa dem faaw mu def fi ak njombe mbaa mu wax ko fi te it amul kenn ci nit ñi ku bëgg ku sàggi sab sag te foo fekk ku ñàkkub yar te ñàkk teggin sàggi katub sag lay doon ndax moom ab sagam sàggiku na ba noppi moo tax sëñ Bay Jaxate day wax yu am solo ci solo si yar ak teggin di wax ne mbooleem lu dee fi jóg di wut yara ko gën koo rafet moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox ku yarul rek a mata am ku yarul rek a mata xam ku yaruwul matu la am matu la xam turam wa sax ab yar li tax amul morom day tax a gën fa say morom tey tax a gën fa sa borom kala yarul rek kala nax ku la mayooni junni it te jàpp la yar jox la it léegi nga gis junni yarot waroomi yar for ko te sex ku yaruwul matu la yar ku yaruwul matu la yor ku yaruwul alku nafar ku yebu faf tàbbal ko pax ab yar yow moomul ak dara ku ko amul dara ku ko amit ñàkkul dara sëriñ bi yàlla nanu ko jox ab yar la dee fi gëne nit ab yar la dee fi suti nit ab yar la dee fi rawe nit ne du alal ak rëy yax juddoo ki jur mat la damoo ragal yàlla mata damoo te ku ko am du ko damoo ngir dootu gis baa xam nga sax juddoo ki jur mat la damoo ragal yàlla mata damoo te ku ko am du ko damoo ngir dootu gis baa xam nga sax kon yàlla na suñu borom defal yar bu mat sëkk ak teggin yu mat sëkk bañ mën a jariñu àdduna mën a jariñu itam alaxira ñoo ngi sant mbokki jullit yépp di leen dollee tàllal loxo ci liggéey bi nga xam ne waa daaray Hikmatul Yawmi
naalal nañ ko Serigne Touba ngir liggéeyal ko ci jàng ak jàngale ak yar ak dimbalante ci sunu biir, ndax loolu rek moo ñu jariñ àdduna di nu jariñ àllaaxira. képp kuy déglu xikma bi mbaa nga koy safoo rek ñoo ngi lay tàllal loxo ci loolu. rawatina nag groupe yi nga xam ne nii ñoom xikma bi ma ngi fay xëy di tabbi wala mu fay gontu di tabbi, ñu koy safoo di ci jariñu. te it wax dëgg yàlla xam nañ ne xikma bi moom yéen a ngi koy safoo bu baax, ndax ñoo ngi ciy jot lu baree bare ci ay ñaan ak i soññe. moo tax nag ñu fas yéene gën a liggéeyal Serigne Touba. kon groupe bu nekk buñ sañoon da nga ci tàbbal sa loxo. am na carte yoo xam ne ni nag dañ koo defar, carte barkeelu yoo xam ne nii groupe yi lañ ko defaral, muy lu jàppandi loo xam ne waa groupe bépp mën nañ koo bokk def ko ci liggéey bi te muy lu woyof. loolu itam ñoo ngi ci sant groupe yi nga xam ne ni jot nañ cee tàllal seen loxo, di ci woo groupe yëpp, di ci woo it képp koo xam ne yaa ngi koy déglu te bokkoo ci ab groupe yi itam, ndax lu baax moom duñ ci épargner kenn, ndax jullit yëpp bëgg lu baax, murit yëpp bëgg lu baax. ku ci bëgg ay leeral nga woote ci 77 633 77 56. xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaañe kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko, ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqiya illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.